Khale
kuréel ànd ci maam Serap Fall ñu ci bëri di façon boole ñoom ñii ñu ngi Dakar ñii ñu ngi Njaaréem ñii ñu ngi Thiès ñii ñu ngi Mbour ak Jalle yaa ngi dëkk si kuréel gaa xam naa ne ndax suñu maam Serap Fall dañoo wax ne dinaa liggéey Sëriñ Tuubaa ba saa mbam nañ ko liggéey te gëm nañ ne lépp ñu dugal suñu bërëbu suñu maam Serap Fall bi Sëriñ Tuubaa ñoo ko kon nag ñun ñëpp yëpp moom lañ amee kon ñu ànd ak mbokki taalibe yi gën a tëggat laxasaay gën a dëgg ma la ak sëriñ ndax ba nga mën a nuyoo ne la léegi ma ne la Mbodj nga ma béy nga ma ana waa jëm kon de kuréel gi nun la kon ñun dañ siy santat suñu maam Serap Fall baax a baax moom jur nañu sax maanaam sëriñ bi moom maanaam moom saa su ne rek ñu gis